feeg jéggiwul këral bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu war la luñ war a def la waaw moom Alaaji Malik sax mu teg ca ne fa fi taasimu in jaau sujuni ci nuun yi mu ne màggal yonent bi sax ay njàqare da ciy teggeeku màggal yonent bi ay aajo da ciy fajoo màggal juddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jàngoro da ciy saafarawoo maanaam lépp loo bëgg ci àddina bi boo ko yéenee ci màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Alaaji Maalik dafa ne mën nga ko caa am waaw kon loolu wax dëgg yàlla jar na ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu fekkee ne kii da defal xéewal dañ koo war a sant war koo delloo njukkal kon yonent bi moo gën a yeyoo ñëpp ñu delloo ko njukkal ñu màggal ko waaw ndax moom xéewal bi mu ñu indil amul kenn ku ñu mun a indil xéewal bu toll noonu la moo ñu indil xéewalu àddina indil ñu xéewalu àllaaxira yonent bi ne yow sama jaam bi santuloo ma feek santuloo ki ma jaarale xéewal bi ci ay loxoom ba mu yegsi ci yow waaw ki yàlla jaarale xéewal bi ba mu yegsi ñun nag moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag sant ko dafa war fonk ko dafa war màggal ko dafa war waaw moom ci boppam mu mel ni ki xamoon na bis ne bisam boobu dañ ko war a màggal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na bis dañ ko gisoon muy woor altine lu bare moom yonent bi dafa bëggoon di woor altine lu bare bare ñu ne ko looy woor altine mu ne kat mooy bis bi ma juddoo waaw moo tax ma koy woor di ko màggal waaw kon nag ndegam moom moo xam dayo bis bi mu judd ba di ko màggal rawatina keneen waaw kon ñun war nañoo mun a màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci boppam moom moo ko jëkk a màggal maam borom Tuuba moom dafa ne radiyallahu taala anhu dafa ne taasimuhu bi sunnati yaquduna li jannati waaw nee na màggalu guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna waaw maanaam mooy la Alaaji Malik waxu rek waaw bu ngeen ko jengal dem ci kii màggal guddi gi yonent bi sunnati ci teg ko ci sunna ñu ne mu ne yaquduna li jannati dafa ñuy wommat jëme ñu aljanna waaw màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa ñuy wommat jëme ci aljanna noonu la ko maam borom maam Abdoulaye Niass waxee noonu la ko Baye Niass waxee mag ñëpp noonu lañ ko waxee moo tax it noonu lañ koy defee ñoom ñëpp ba léegi kon nag lii ñuy def nii alhamdulillahi rabbil alamin lu am solo la lu ñu yaakaar yiwu la ci néegu yàlla bi ñu toog nii rek bu ñu fi toogoon defuñ dara ndax astaghfirullah salaatu ala bi rek liñ fiy jëlee ci ay yiw kenn xamul lu mu toll rawatina buñ ko yéenewee nag màggale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kenn du xam maanaam li nga xamante ne bi dinañ ko am ci yiw su ko defee moom maam borom Tuuba mu waxaat ne taasimuhu yanxatimu li sawi taqaddumi waaw nee na màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farata la maanaam dafa faaw lu munta ñàkk la yanxatimu mooy loo xam ne faaw dafa war a am mu ne taasimuhu yanxatimu màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa faaw lu munta ñàkk nekk la waaw ñu ne ko pour ñan mu ne li sawi taqaddumi ñi nekk ci kanam nekk ca kanam a kanam jiitu ñëpp ci mbaax ñoom xam nañ ne màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munta ñàkk kon nag fa tabarakallahu toogaay bi ñu toog nii toogaay bu am solo la bu ñu am yiw la boo xamante ne bii mag ñi dig nañ ci lu bare te lépp lu ñu ci digg tamit yàlla ñu ko yàlla defal xam ne nee nañu sax moom borom Tuuba nee na màggal guddi gi yonent bi donte benn dërëm nga ci def sax wala guuxu ndox wala guuxu meew nga jox ko nit ngir yéene màggal guddi yonent bi nee na mel nga ni ku teewe Badar mel nga ni ku teewe Xunayni mel nga ni ku teewe li nga xam ne mooy Uxud xare yu mag yooyu yëpp teewlu guddi gi yonent bi def ca dara nee na mel nga ni ku am tiyaaba ku teewe xare yooyu le nga xam ne bu du woon xare yooyu ñu duñ jot ci lislaam bu du woon xare Badar duñ jot ci lislaam kon loola yiw la woo xamante ne bi yiwu màgg la yonent bi ñu ne mën nga koo am ci li nga xamante ne bi moom mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëri nag léegi bu ñuy màggal guddi gi yonent bi daanaka màggalatuñ guddi gi yonent bi ñeneen la ñuy màggal maanaam néew na léegi nga dem ci gàmmo ni maam Alaaji Malik daan gàmmoo ak mag ña nga xam ne yonent bi la ñuy commencé moom la ñuy jeexale ba bët set waaw man mi nga xam ne am naa saa su fekke woon màgg gàmmu Baye Niass ci Kaolack ay yoon
bu commencé waan di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent bi rek lay wax ba 10 heures 11 heures gàmmu gi doog a tas waaw mag ñëpp noonu lañ ko doon defee tamit waaye gàmmu yi léegi ay discours la ak yu kenn xamul yoo xamante ne bi tabarakallah mën na am sax doo fa dégg yonent bi lu bare ak ay wëy ak ay fecc maanaam ci ciy gën a dégg kon nag liñ doon ak yeneen yi nga xam ne daanaka moo tax ñi koy tere buñ gisee loolu dañ koy am buntu tere ko waaye buñ ko tegoon ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa ni mu ko bëggee moom yonent bi kon dañu naan lii kat yiw la waaye nag ñi nga xam ne nag ñooy gàmm ak ñiy raas dem naka jekk du ñu mës a bokk tabarakallahu waaye nit ki daal ci yéeneem rek la fay demee innamal a'malu binniyaat yonent bi dafa ne jëf yëpp mu ngi aju ci yéene yi la nga yéene ci mbir mi rek loolu nga cay am xam nga ne saxaaba yi ñoom xëy na defuñu ko woon sax comme ni ñu koy defee nii waaye ñoom soxla wuñu ko woon ndax bu dee ne nettali mbiru yonent bi mooy gàmmoo ki ñu leen di nettali kan moo leen koy nettali ñu ngi yonent bi nii di dund ak moom nee na ñun suñu gone yi nag gone yi nga xam ne daawuñ dem xare daawuñ fekk jotaay yonent bi dañ leen daan nettali mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu leen di jàngalee saaru alquran kon gis nga ne nettali mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mos a am la ca saxaaba ya ñoom ñu doon dund yonent bi soxla wuñ ko leen nettali yonent bi waaye xale ak jigéen ñeen toogoon ca kër ya nee nañu mosuñ dañ di leen nettali mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu leen di jàngalee saarub alquran kon lii lu yàgg la nga xam ne yonent bi moom di nettali ay mbiram lu yàgg la lu munta ñàkk la su ko defee ki nga xamante ne bi mooy benn saxaaba dafa jékki-jékki bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ba mu yàgg mu dem këram bu yàggee mu dellu siwaat di jaabante diggante këram ak kër yonent bi diggante këram ak kër yonent bi ba yonent bi ne ko waaw lan la waaw looy jaabante ni mu ne ko bëgg la rek waaw bëgg goo xamante ne bii munu mën a muñ moo tax su ma ñëwee bu ma delloo kër ga laa muy yàgg rek ma dellu siwaat waaw ci kër gi mu ne waaye li ma jaaxal nag lii ñun ñu ngi ci Medina ci àddina waaw buñ la nammee mën nañ laa seet si sa kër xam nañu ko ci àddina waaye bu ñu faatoo nag nga dem aljana même ñun tamit bu ñu demee aljana lii dootuñ ko amati ndax xam nañ ne yow yàlla dina la yëkkati ca daraja yu kawe ya dootuñ la mën a tey jot ni ñu la mën a gisee nii ci àddina va et vient bi mën na am duñ ko am aljanna ndax yaa ñuy gën a kawe daraja yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahaba ku nekk ka nga bëgg rek ngay nekkal ci aljanna waaw kon bëgg yonent bi da lay may nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gis comme ni ñu ko bëggee ci àddina ni nga ko doon gisee nga koy gisee noonu ci aljanna kon bëgg yonent bi tamit bénéfice la bu mag a mag boo xam ne dina may nit ki jullit bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon yàlla ñu ci yàlla boole ndax gis yonent bi kat ci jamono bu ne moom mooy li nga xamante ne bi mooy li nga xam mënta ñàkk nekk kon daal màggal yonent bi moom daanaka ñëpp d'accord nañ ci waaw ñëpp ànd nañ ne maanaam ba mu des ñu néew rek ñoo xam ne ñoo koy jéem a weddi waaye li ëpp ci borom xam-xamul islam yu njëkk ya ak yu mujj yi rafetlu nañu ànd nañu ci ne dañu war a màggal li nga xamante ne bii mooy muminin raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim kooku mooy li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmale ko ci ñun dafa ne am na ku leen dikkal maanaam yonent dikkal na leen di nit comme yéen ne xër ci yéen lool nag bëgg leen lool xër ci seeni mbir yi tamit waaw ne ba pare nag am yërmande nekk rauf nekk rahma waaw su ko defee am ñaari tur yoo xam ne turu yàlla yonent bi rangu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaay rauf yaay rahim mu ne kooku nag mooy sunu yonent waaw ki nga xam ne moom la yàlla yónnee ci ñun ni mu ñu bëggee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetlu rek bërëbu xat-xat bu ne yonent bi gàddu nañu fa waaw gàddu la fa aw xeetam fi muy njëkk a gàddul aw xeetam coono mooy buy laa génn àddina jullit bu gëm yonent bi bëgg ko boo laay génn àddina yonent bi teggil na la méttitu dee waaw keroog moom bi muy génn àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj Jibril dégg rëy méttitu dee ñaata la ci misaal Jibril ne ko 100 la
maanaam dee métti na lool waaw dee dafa métti waaw mu ne ko daal métti na ba yëgg dëgg rëy saa moom dee sukkuraat waaw mu ne ko kon demal ci borom bi nga ne ko na ma jox 99 yi man yonent bi saa sallam ma gàddu ko 1% bi mu séddale ko samaw xeet waaw xoolal kooku mën nga koo fay bu fekkoonte ne bi bàyyi dañ dëggëre dee ci nu mu meloon bi ko yonent bi nga gàddu moom kon kenn du nekk ak kuy sukkuraat ci biir kër ndax yuuxu yi mu nar a yuuxu xaatu yi mu nar a xaatu kenn du mën a xej ak moom ci kër gi ñëpp dañuy daw bàyyi ko fa waaw waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmandeem ak bëgg gu mu bëgg xeetam mu ne yàlla teggil ko samaw xeet waaye moom mu jël ko waaw xoolal lim la gàddul keroog waaw moo tax yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn àddina maa ngi teg benn ndab loo xam ne ndoxa ci ne may jël serviette bi rek mu ko tooyalee waaw ne bu ma ko tegee ci jëbi bu ma koy teg ci jëbi ak bi morceau bi di wow benn lay doon waaw ndax tàngooru li nga xamee ne mooy dee waaw ne ma tooyalaat bu ma tooyalaatee rek tegaat ci kii bi ba bu may 5 balaa minute sax nee na morceau bi dafay wow kongo waaw kon gis nga ne kooku mënuloo koo fay est-ce que kooku jarul nga koy delloo njukkal est-ce que kooku jarul ngay julli ci moom lu bare bare est-ce que kooku jarul ngay fàttaliku maanaam guddi gi nga xamee ne ci la juddu ngir di ko delloo njukkal aha kañ waaw kooku yonent bi gàddul na ko jullit bu ne moo tax léeg-léeg da ngay gis ab jullit boo xamante ne bii buy génn àddina dafa mel ni dafay ree waaw léegi kuy génn àddina di muuñ kuy génn àddina dafay jékki-jékki rek dem doo yëg fu mu bittan yi ko doo yëg ci métit ci moom dara parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gàddul di nga gis kuy génn àddina muy ree parce que dañ koy cëmbërtal ay meññentum aljana mu koy jéem a yootu waaw wala ñu koy won ne ko sa place a gën a la ci àjjana muy ree kooku xam nga ne la mu jëm moo ko dàqal li mu bàyyee ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko jullit beneen bi nga xam ne métti la te yonent bi gàddul la ko mooy bu keroogee bis penc waaw yonent yu mag yépp dañu naan nafsi sama bopp laa tal sama bopp laa tal ba ci Ibrahima xalilullah ak ni mu nekkee xaritu yàlla sax buñ dawee jëm ci moom dafa daan sama bopp laa tal waaw buñ dawee jëm ci nooxin mu ne sama bopp laa tal buñ dawee dem ci Muusa mu ne sama bopp laa tal ci Isa yonent bu ñu yaakaar ak darajaam ci yàlla dañ daw jëm ci moom ne ko waxal ci yàlla mu xettali jaam yi te xettali ko bi kat mooy mu ñëw àtte nit ñi rek ndax mbir mi métti na méttiwaay boo xamante ne bii ne yàlla ñëw àtte mbir mi benn yoon ñii dem safara ñii dem àjjana mbir mi jeex waaye lii kenn xamul lan la waaye ku ñu daw dem ci moom rek mu ne man sama bopp laa tal waaw ci yonent yu mag yooyu yëpp moom rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy wax ne samaw xeet waaw ñeneen ñëpp sama bopp rek la ñuy wax waaye moom samaw xeet lay wax kooku yi tamit xam nga ne mënuloo koo fay béréb boobu na mu méttee ku la fay xalaat mooy kooku xam nga ne àdduna yërmande ci yow mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee muy xalaat nu muy defar xeetam yàlla yónni Jibril ne ko demal nga ne Muhammad dinaa ko may ci xeetam ba mu kontaan waaw lu muy jàq ak lu muy jaaxle yonent bi ne ko du ma kontaan nag tant que kenn ku bokk sama xeet mu ngay jëm safara waaw wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda sa borom dina la may ba nga kontaan loolu alquran la wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda yàlla moo wax yonent bi ne ko na sa xel dal sa borom dana la may ba nga kontaan kon bul amati benn njàqare mu ne ko man nag duma kontaan mukk tant que maa ngi gis benn jullit boo xamee ne ñu ngi koy wommat jëmale safara defe naan loolu dal na xel ci koo xam ne jullit nga ngay góorgóorlu sa kéemtulaay kattan yonent bi dëgg nee na du kontaan mukk tant que mu ngi gis benn jullit ñu koy wommat jëme safara waaw loolu defe naa ne dal na xel yéen ñu yor boole ci ñi nga xamee ne dañuy bokk ci woy ram moom su ko defee beneen bërëb bi nga xamante ni bërëb bu njàqare la waaw mooy jéggi siraat waaw jéggi siraat yonent bi dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa ne siraat mooy pont bi nga xamante ne bii moom ngay jéggi pour dem aljana te pont bi ci suufu pont bi maanaam mooy safara waaw
ku daanu rek mooy ne tabbi nga safara waaw te pont bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën a ñaw maanaam jaasi waaw dafa ñaw pont bi nee na moo gën a sew tamit maanaam wëñ maanaam kawar waaw dafa gën a sew kawar gën a ñëw jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pont bi dafay yëngatu comme jaan boo xam ne dóor nga ko mu nuy laa dee ni muy yëngatoo noonu nee na pont bi noonu lay yëngatoo yi tamit pont boobu kan moo ci mën a jàll pont bu jafee jàll la ñu bëri danañ daanu te ku daanu mooy tabbi nga safara ci kanamu pont ba lay nekk fa ñuy wàcce moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sukk jàkkaarloog boromam naan yàlla sallim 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 allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim yàlla maa ngi lay ñaan nga musal samaw xeet maa ngi lay ñaan nga musal samaw xeet maa ngi lay ñaan nga musal samaw xeet ba bu ñu daanu maanaam ci kaw pont bi day tàbbi safara xoolal jëpp ci bërëb yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi la fay taxaw rek mënoo koo fay waaw su ko defee insha allahu taala kooku mooy suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yi wéeg la ñu yéene su ko defee mënuñu koo fay nag waaw buñ doon jaamu yàlla guddeeg bëccëg waaw waxtu yëpp bu nawetee bu nooree bu tawee bu sëwetee lépp ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne delloowuñu ko njukkal ba léegi waaye lii nag doy na sëkk ku munta jot lépp da ngay def li nga am rek waaw comme maa la yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu luñ munta jot lépp di kenn du ko bàyyi lépp da nga cay def li nga mën rek lii ñu def nii maanaam nekk loo xamante ni bi lu jara xeeb la lu am solo la waaw comme ni nga xamante ne bi noonu la ko sunu mag yépp doon màggale ak ni ñu ko doon waxee insha allahu taala jiitu nag ca yonent ya waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne même aadama sax maam aadama ci boppam bi nga xamee ne yàlla bind na ko dëkkal ko aljanna waaw mu nekk fa ay jamono yàlla ne ko defal lu la neex demal fu la neexi tamit waaw waaye bul laal garab gile benn garab ci aljana la ko tere te aljana kenn xamul nu mu toll ci yaatuwaay ak la fa nekk ci ay garab waaye benn garab rek la ko ne aadama defal lu la neex ci biir aljana waaye baal ma garab gile waaw bu ko laal waaw waaye seytaane jaar fa mi nga xam ne naka jekk fam jaaroon ak suñu maam mi nga xam ne mooy aadama ba léegi mu ngi fay jéem a jaar ak ñun waaw mooy lu ñu yàlla digal rek mu fexe ba duñ ko def waaw luñ di tere rek mu jéem ñu def ko moom loolu mooy rôlu iblis te du ko bàyyi mukk nag waaw moo tax léeg-léeg ngay dégg koo xam ne dafay tooñ sax iblis waaw waaw ne wala ci man la sow aywa waaw waaw macha allah ok aywa alhamdulillah ok su ko defee moom léegi nga dégg koy tooñ ndax ñu mel ni ñii nekk fii bu seytaane di jéem ci nit ci ñoom lay jéem waaw waaye ka nga xam ne mu ngi ca yoon wu bon wa kay kooku ba pare naan lii kat seytaane la léegi du seytaane waaw yow yaa nekk ci seytaane yow yaa ngi ci moom ba pare seytaane yàqalatu la dara waaye seytaane ki muy yàqal mooy ki jëm ci yoonu jub bi ndax dafa waxoon ne dinaa toog ci yoonu jub bi ci diggu yoon wi la aqudanna lahum siratakal mustaqim la waxoon sa gaa yu baax yi yoonu jub bi ñuy jëm jaar foofa laa nar a toog waaye ki nekkul ci yoon bi kay lu la dal du seytaane sa bakkan la waaw ki nga xam ne moom la seytaane yi jéem a yàqal mooy ki jaar ci yoonu jub bi waaw mu lay jéem a dévier waaye ka nekkul ci yoonu jub bi kay lu la dal sa bopp la sa bakkan la waaye du seytaane nit ñu baax ñu lay wut moo tax it mu daane ki nga xamee ne mooy aadama ci fi nga xamante ne bi mooy aljanna fexe ba tarxiis loo ko ba la ko yàlla tere woon mu def ko mooy mu laal garab ga di suñu xarit defe naa ku ñu miin nga fii sax ci jàkka ji waaw ndax bi mu fi dëkkee fii la daan jullee mbooleem waxtu yi juróom waaw te ñoo daan bokk tafsiru alxuraan bi ñu fi defi tamit benn koor bu ne waaw barki démb la fi ñëw ziyaare suñu mbokk mi tuure rek mu ne ko tey la gàmmuwaatu soxna yi mu ngi jóge ba yëbbal defe naa waaw daal di fiy ñëw ngir loolu kon ñu ngi koy tatagal di ko wàcce waayam insha allah mu ànd ak sunu mbokk mi di aan tabarakallahu kon loolu daal mooy liñ ci jot a wax ñun ku ñu xam la ndax man ak yow sax ànd nañ ba këram kon sunu mbokk taalibe la
ñu jox suñu mbokk wëy ñi sikarkat yi ñu yëkkati laa ilaaha illallaah tuuti rek après ñu dellu si waat continuer ci wëyu ci li nga xamee ne mooy waxtaan wi insha allah. allahumma salli لكل نبي جلنا بفضيلته
بصحب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجملة مجموعة بمحمد الحاج مالك في مالك مولانا فكيف يطيب الأمر إن هؤلاء وأن الذي ضماه لا سبيل وأن الذي فالله يؤتي لنا مرات فالله الوجه على كل فضل يقول لي ما ترى كيف ولما طورني وانصر وسيلة حق العباد وجهنا نبي مولى الكفر بيت كل إنسان مصطفى نبي آسد من ويفاني نبي شفوة الخلق هي حي البرية جيت يمن ديان ست مكن المسام لو يجب نبي كل صلى الله عليه وسلم يا حبيب الله سيدنا محمد صفيحنا من باللواء المسرى قدس الله رب الورى كرام يوم القيامة بنيك تومي تجاخل تخو يلا نبيا مغفر الجن والإنس إن استطعتموه أن تنفذوا أفكار السماوات والأرض نفذوا لا تنفذوا إلى بسلطان كنت تبتل وقت سيدنا محمد يا جفد
سرور ليومه وافتخاره وطور بسر الخواتف عن خطولد المصطفى وحق الخمار وكذا إيمان الكسرى وكذا آية منك ما تبناها كرب مصطفى جبال وخذا كل بيت ناري وفي كربة من أمورها وطلاه يا رسول الله كرب منك وترى قصور قيسران يا مطلوب الآية
فوزا جملة الأمم دين فوزا دين فوزا يا رسول الله يا خير الورى محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مبرك ما قدم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نال لم يكن مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمني مضى لنا الاسلام والكرماء محمد وصلنا مضى لنا الاسلام والكرماء وبالنصيحة لكل زمان يقول بسائر الأولاد عبادة المصطفى رائزا لكل ما قد فتنوا موسى محمد بطلنا محمد مثاله الياتي كما مضى وأبدا لا يأتي لحسبت أن ربنا جميل إذا بسم الله ومثل لم يرد له زيادة لا برايا يوم ألست ولا يسمى تسمى ربما نفذ ما تشمت يا الله تعصيم بسنتي يحومنا للجنة به ازدياد مدة محرز معذبين بارك الله جزاكم الله خير جزاء lii moom mënu cee ñàkk suñu imaam nee na joxaat bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi ibtadaa al-insana bi ni'matihi wa sawwarahu fil arhami fa ahsana suwarahu wa ilayhi al-masir wa salaatu wa salaam ala man arsalahu rabbuhu hadiyan lil alamin basiran wa nasiran wa li ahli diini nasihan wa sirajan munira. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki jullit yi seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Diouf maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di tàmbalee sunub nuyoo ak sunub siyaar ci sunu kilifay bopp yi ñu toogal kilifay diine yi ak kilifay aada yi du ñu mën a tudd ñëpp waaye kilifay diine yépp seen nuyoo ak seen siyaar ñoo ngi koy teg ci loxo sunu mbokk sunu xarit sunu sëriñ di sunu imam di sëriñ Ibrahima Mbay ñoo ngi lay nuyu di la siyaar di la yóbbante nuyoo ak siyaar ci kilifa yépp alquran dafa wax ne boo duggee ci dëkk comme ni ko mbokk mi waxe léegi nuyul boroom dëkk ba laysal birru bi an taqtul buyuta min suhuriha walakinil birru man ittaqa waatul buyuta min abwabiha ñoo ngi teg nuyoo bi ci sa loxo nga jottalil ñu ko mbooloo mi yépp naka noonu ñu ni nuyu kilifay aada yi fi teew yépp du ñu mën a tudd ñëpp waaye seen nuyoo ak seen siyaar ñu teg ko ci loxo sunu mbokk sunu xarit sunu xollëre alxaaji Ibrahima Touré mu jottalil ñu ko mbooloo mi yépp ñuy nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi di nuyu mag ñi di nuyu ndaw ñi ginnaaw bu ñu leen nuyoo nag ba pare dañuy wax ne alxaaji Ibrahima Mbay li nga def de xam naa dese naa wóor ndax niñ ko mën a misaale daal mi ngi mel ni yow mu am ganug naar njar sam soow ba mu neex nga jox ko ne ko mosal te delloo ma boo sàgganee rek da ngeen ca ñaaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu mel ci moom loolu la ñu yëg sunu bopp ci moom te da ngaa wax léegi lu am solo digganteem ak sunu maam Aadama ndax yëfi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul fu mu tàmbalee kenn xamul fu mu yem waaye kóllëre gu mu seq ak suñu maam Aadama alayhi salaam dugg nga ci léegi gis nga suñu borom tabaraka wa taala mi ngi liggéey suñu maam Aadama bésub ajjuma ca waxtu wa mujj ngir jant bi sox 1 heure de temps ci la ko liggéey waxtu wa mujj timisu jot ci la ko tàmbali ci la pare Jibril lay nettali nee na keroog bi suñu maam Aadama alayhi salaam pare ba yàlla def ci moom ru mu ne ñokket toog nee na dafa seen mbooloo mu toog Jibril nee na mbooloom malaayika la nee na moom ca la bokk moom mi nettali wax ji nee na moom ca la bokk nee na bi suñu maam Aadama jógee suñu borom digal ko ne ko demal niyu ñee toog nee na suñu maam Aadama ne ñokket dikk ba leen di jub waaye xamut nu mu leen di nuyoo
suñu borom sako ne ko da nga leen di wax asalaamu aleykum. Jibril nee na ci moom laa njëkk a dégge baatub asalaamu aleykum. nee na ñu ne sunu borom sànnu nañu delloo leen ko nuyoo wa aleykumu salaam. nee na ñu delloo ko nuyoo ne ko wa aleykumu salaam wa rahmatullah. mu ne ko loolu nag baat yooyu dañ la koo jox ngir nga barkeeloo ko waaye borom ma ngay ñëw ca kanam waaye ñëwagut. mu ne ko ku moom baat yooyu mu ne ko sama xarit la di sama soppe di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na suñu maam aadama ne ko teeg ma koo baaxe man ma barkeeloo ci. mu ne ko kon jox naa la digal nga di ko barkeeloo moo tax mooy nuyoo waa aljanna. booba suñu maam aadama ma nga aljanna. mu ne ko waaye nag bu dul loolu rek ñi gëm yàlla ñoo koy nuyoo. wa isa jaaka lasina yuminuuna bi ayatina faxul salaamun aleykum. nuyoo ñi gëm yàlla. suñu maam aadama nag dal di xam ne kon soppe boobu comme ni nga ko waxee léegi soppeem boobu ab soppe la. mu ne ko damaa bëgg a fasanteeg moom kóllëre waaye dama bëggoon nga taas ma ci barkeem ma gis leeram barkeelu ci leer gi. Jibril nee na man la yàlla yónni aljana ne ma am na secret bu ma fa denc ci garabu pom laa ko denc ca la dëxëñoon leeru sayyiduna Muhammad alayhi salaam. Jibril nee na suñu borom jox ma ndigal ma dem dagg ca benn pom andi ko. nee na sama borom jox ma ndigal ne ma xar ko juróomi xar. nee na ma xar ko juróomi xar mu ne ma jox ko ko par benn mu koy lekk ba juróomi xar yi jeex. Jibril nee na ma yëkkati benn jox sunu maam Aadama mu lekk ma yëkkati beneen bi jox ko mu lekk ma yëkkati beneen bi jox ko mu lekk ba juróomi xar yépp mat. suñu borom da xamal ko ne ko xar bu njëkk bi ci laa dëxëñ leeru sayyiduna Muhammad alayhi salaam. xaru ñaareel bi ci laa dëxëñ leeru sayyiduna Abubakarin Saddiq. xarum ñetteel bi nee na ci la def leeru sayyiduna Omar bun Xattab. xarum ñeenteel ba ca la def leeru sayyiduna Usman bun Affan. xaru juróomeel ba ca la def leeru sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu. kon ñooñu ban àndee du tey. bi mu ko lekk bi ko sunu maam Aadama lekkee leer googu dugg ci biir suñu borom def ko lu mel ne ay photo jël def ko ci benn album dénk ko ci ndiggal sunu maam Aadama ca la defoon leer gi. waaye yàggu ca ndax daf ko caa denc sunu maam Aadama tëdd malaaka yi na ko déedéet. Jibril la njëkk a ñëw yëkkati ko foon ndiggam taasu ci leer gi barkeelu tëralaat. Asraafilu ñëw def ko Asraayilu ñëw ñu koy def ba malaayika yi bësër bësër ji sonal sunu maam Aadama ci waxin mu ñaan boromam ne ko li nga roof ci sama ndigg li lan la ba nga ko ci defee ba léegi aw ma jàmm. mu ne ko yaa waxoon ne dangaa bëgg a barkeelu ci leeru sayyiduna Muhammad gi moom laa denc ci sa ndigg malaayika yi ñoom loolu lañ xam di ko barkeelu. sunu maam Aadama nag dal dina suñu borom man kat leer googu bu ma sañam di ko gis ni ko nit ñiy gise ma di ca barkeelu. mu ne ko dinaa xool ci sa cër yi fu ma ko mën a def ma defal la ko fa nga di ko gis. waaleykum salaam bismillah. dal di jël leeru sayyiduna Muhammad alayhi salaam roof ko ci baaram bii. jël leeru sayyiduna Abubakar roof ko ci baaram bii. jël bu Omar def ko ci baaram bii. jël bu Ousmane def ko ci baaram bii. jël leeru sayyiduna Aliyun karramallahu def ko ci baaram bii. diirab sunu maam Aadama li muy nekk aljana su bëggee gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii rek lay def loxoom xool ko di gis dëgg jëmm te booba leer la nekk gut mbindeef. waaye comme ni nga ko waxee léegi keroog ba ko sunu borom ne bu lekk garab gi mu lekk ko nee na keroog la sunu borom rot ci leer gi ci loxo bi delloo wat ko ci ndigg li waaye nag di ko ca toxale di ko ci toxal Seydi Hadji Malick way na ko bu leen way dañuy bañ a yàgg ci rajo bi waaye wa xayru si isin fa ma tati munfaridan hawa u takrima nuurin xayra musdaam bi ko suñu maam Aadama yoree sunu borom tabaraka wa taala daf koy toxale ci moom andi ko ci siisa noona la koy toxale ci siisa di ko andi di ko toxal ba leer gi jaar fi mu war a jaar fi mu war a jaar ba ak ci si ndiggal say sunu maam Abdullahi mi jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye fi mu jaar fépp nag suñu borom lii ñuy def di gàmmu imam yàllaa ci jiitu tagg na yonent bi ci wet gu ne. dafa am ñu naan waaw sunu borom bi muy tagg yonent bi ci jikko la déedéet lu nit di tagge nit rek yàlla tagge na ko yonent bi fu nit di jaar nit ngir tagg rek yàlla tagg na ko ci ay maamam la njëkke yàlla tagg na maam yonent bi ci ay maamam nee na leer googu mu wax noonu ak fi mu jaar ba fi mu agsi nee na mësta nekk ci ndiggal kuy mooy yàlla mbaa koy caaxaan wa taxallubuka fi sajidin
tagg waango nee na leer gi mësta jaar ci ndigg loo xam ne borom day caaxaan fu mu mas a jaar nag sekkare la fay jaare kenn du ko xam ba ci jamono yu sunu maam Elias ci la leer ga mas na roll di wax ñëpp yi dégg mu mel ni portable bi tey nga def ko ci sa poste wa fii sulbin li Eliasin yu labbi wa yasma'uhul muwasima bil asin Seydi Hadji Malick nee na leer gi bi muy tuxu ci ndiggil nit ñu baax ñooñu ba agsi ci ki nuy wax Elias nee na leer gi dafa daan wax ñu di ko dégg mu ne roll di wax ñëpp yi dégg te ca Elias lañ wax Elias nag maam la ci yonent bi waaye du maam mu sës ci moom Muhammad Abdoulaye Saybata Hasim Xusay Kilab Murata Kaab Luay Xaalid Fiir Malik Nadar Kinaana Xusayma Mudrika Elias te ndiggal kooka la nekkoon naan labbayka allahumma labbayka inna alhamda wa nihmata lakka wal mulka la sharika lakka labbayka jële ko ci Abdullahi andi ko ci biiru yaayu yonent bi laylal xarubati xalla durra fi rajabin tumal munaadi yunaadi musumi alfahim dégg nga kon ñiy wax yàlla gàmmuwut wala yonent bi gàmmuwut wala biddaa la wala diglewuñ ko xamuñu lu ñuy wax amut façon bu yonent bi gàmmuwut amut façon bu yàlla gàmmuwut wa taxallubuka fi saajidin maam yi la doon tagg nee na mësta jël leer gi dénk ko koy ma yàlla waaye fi yàlla gàmmoo ci alquran bu ñu ko doon lim duñ fi jóg waaye wa ma kaana al muminuuna li yanfiroo kaafatan fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa li yunziroo qawmahum wa izaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun yaa ayyuha llazina amanu qaatilu llazina yaloonakum min al-kuffaari wa liyajidu fiikum xilsatan wa'lamu anna Allaaha ma'al muttaqiin wa izaa maa unzilat suuratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu haazihii iimaanan wa ammaa llazina aamanu fa zaadathum iimaanan wa hum yastabsiruun wa ammaa llazina fii quluubihim maradun fa zaadahum rijsan ilaa rijsihim wa maatuu wa hum kuffaarun awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayni summa laa yatuubuuna wa laa hum yazakkaruun wa izaa maa unzilat suuratun nazara ba'duhum ilaa ba'din hal yaraykum min ahadin summa nsarafu sarafa Allaahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuun laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiimun keneen ku ko waxoon ku muy yàlla dañ naan kooku day bokkaale waaw tagg yàlla rek ku ñeme wax yonent bi ra'uufun rahim keneen ku ko tudde woon yonent bi ku dul yàlla rek ñu dagg sa bopp ne day bokkaale waaye amut yàlla nu mu gàmmoowul ba ci turam yi xoolal tur yépp a neex waaye jëlal ahmadu ak muhammadu ñu commentaire ci tuuti rek door a joxe rajo xam nga ahmadu yàlla tudde na ko yonent bi ci jamono yonent yàlla ise bu muy wax naan inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubassiran bi rasulin ya'tiya min ba'di yasmuhu ahmadu la ko tudde foofu ahmadu nag ak muhammad dañoo niroo lool jegeeñee lool waaye bokkuñu ahmadu mooy ku mën a sant koo xam ne naka yaram wi maa ngi sant naka tool yi maa ngi sant naka xale yi maa ngi sant lu jóg rek loo ne naka rek mu ne maa ngi sant kooku mooy ahmadu muhammadu nag mooy ki waral jataay bi ki waral ñuy sant muhammadu loolu lay firi ki waral ñu toog di sant kooku mooy muhammadu kon yàlla njëkk a gàmm bu tuddee yonent bi ahmadu cantaa kon tuddee ko muhammadu ki tax ñuy sant loolu kenn mën naa wax yonent bi lu raw loo kenn mënu ko kon turam yu neex yi mu ko tuddee ci alquran sax yépp boo ko xoolee ay taggal taxee maa ansalna alayka alquran li tasqay ila taskirata li ma yaxse tansilan mi man xalaqa al arda wa samawati al hulla
arrahmanu alal arsi stawe lahu ma fi samawati ma fil ardi ma baynahuma wa tahta sare wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa temps bi dafay guddi waaye xoolal yaasin wal qur'anil hakim innaka la minal mursalin ala sirati mustaqim tanzilul azizir rahim litunzira qawma ma unzira abahum fahum qarun ba yaasin jeex yàlla gàmmo na de yàlla gàmmo na de waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam feelu na ko ci wet gu ne fu yàlla gàmm rek yonent bi gàmm na ca wetam yonent bi dañ koo laaj ne ko maa baddaha amruka kiy wax gàmmu amut nañu teylu yonent bi dafa toog saaba yi toog ñu ne ko maa baddaha amruka sa mbir yi fu mu commencé maanaam yoway kan sa mbir yi nu mu demee mu ne da'watu abi ibrahim wa busra li isa mu ne man ñaan gu nangu laa ñaan ga sunu maam ibrahima doon ñaan keroog bu mu liggéeyee kaxbatul musarrafa ba mu pare yàlla ne ko liggéey bi mel na ni ma bëgg damaa bëgg yow nga wax ma loo bëgg ma defal la ko mu ne ko lenn rek laa bëgg rabbana wabxas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yusakkihim innaka antal azizul hakim li ma bëgg daal nga sàkk benn yonente boo xam ne fii lay juddoo ci dëkk bi fii lay yaroo fii lay màggee nga yónni ko fi loolu amul loolu gàmmo la moo tax yonente bi ne an da'watu abi ibrahim ne man ñaan gu nangu la waaye wa busreeli isa dige laa boo xam ne digeb jàmbur laa ndax mooy li ma wax léegi yonent yàlla isa ba mu ne inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrat wa mubassiran bi rasulin ya'tiya min ba'diya yasmuhu ahmadu kon digeb jàmbur la kon yàlla gàmm na yonent bi gàmm na Seydi Hadji Malick gàmm na ñu wax nañ ko léegi Serigne Touba gàmm na yemut ci gàmm waaye dafa digle gàmm mawliduhul mu'assam mubarakun muhtaram mubarak muhtaram waaw waaw mubarakun muhtaram taqsimuhu yanxatimu ala sawi taqaddum qad yara bi usur xaysara ba man kaana fi umul qura makkata xayral uram gis nga loolu Cheikh Ahmadou Bamba wax yàlla nañu ko yàlla fayal te taas nu ci barke waaye loolu mu wax ci yonent bi la ko déggee yonent bee waxal boppam nee na keroog ba sama yaay juddoo am na leer gu feqe ci moom gu mësta feq goo xam ne dafay leeral diggante Makka ak Medina puso nee na puso sax bu fi waddee leer gi dina ko feeñal kon yonent bi gàmm na ci moom la Seydi Hadji Malick déggee gàmm di ko ca roy ci moom la Cheikh Ahmadou Bamba déggee gàmm di ko ca roy ba ci ñun ñii tey lii ngeen di def imam jazakumullahu xayran bëgguñoo jeexal temps bi daal masha Allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum